Cheikh daan na di mere taalibe yi nga xam ni duñu yëkkati seen bopp maanaam taalibe boo xam ni foo ko fekk muy toroxlu rek abadan daiman ba su ci d'accord waaw dafa bëgg foo toll nga mel na nga war a mel waaw daa am na kilifay diine yoo xam ni ku leen am comme kilifa war nga mel ni niin waaw te nag ku yàlla wëccul boo jàqee rek sa xalaata la nax ku yàlla wëccul boo jàqee rek sa xalaat na la nax waaw dafa Cheikh daan na wax ni sa jëmm ju ndaw ji nga jàppe jëmm ju ndaw xamal ni yàlla nëbb na ci sa biir lépp lu mu bind fa fii kan tawal aalamul akbar ida kaana jurmuka jurman sagiran aw la in kaana jurmuka jurman sagiran fa fii kan tawal aalamul akbar fala darratun minka illa gadat biha yuzanu alkawnu bal aktharu ولا قطرة منك إلا وفي ينابيع أسرارها أبحر شيخ نينا وك بما وك سبب ولا سجر لما نبسير ناويج نينا بب بسير بوبو li yàlla bind yëpp looloo ko gën a diis ca yàlla ndax ñu nit toll ci yàlla rek danga sonn bi ngay sonn itam ba boo xam da ngay liggéey sa kër boo xam da ngay bay sa tool boo xam yaa ngi ci aten yëbu wala lu mu doon ba benn toq ñaq nee na toqe ci yow nee na tolluwul ca yàlla juróom-ñaari géej yi waaw moom moo ëpp solo fuuf géej yi ci àdduna yi ñëpp ata daawal nangu ku tuutal boppam léeg-léeg ma xuloo ko mbokk taalibe moom mbokk taalibe dogale la ci mbedd suñu dallam bëgg la nuyu ma ni ko mukk solal sa dàll ba noppi solal sa dàll ba noppi ndax itam yooyu soo ko nangoo rek gaañ sa bopp man yéen yi tax ak ñàkk xam boppam waaye yow nga xam sa bopp te boo ko nangooti ko rek alku doomu aadama joo xamul fu ko yàlla binde tàgguwu la ko mu kàllaf mu wàcc soxnaam ak doomam ci këram di liggéey di ñàkk ñëw si mil la ñaari dàll ci mbedd nga nangu ko yaa ngi àll ak sa bopp te yëguloo ko mata bàyyi xel la daa doomu aadama dafa rëy ci yàlla fala darratun minka illa ghadat بها يوزن الكون بل أكثر والله ففيك أنت والعالم الأكبر
بما يلزم الكون بل أكثر ولا قطرة منك إلا وفي ينابيع أسرارها أبحر dafa doomu aadama réy na ci yàlla lool muy nangu mukk mu torox lul la waaw nangul mu sopp la nangul mu ormal la waaye bul nangu mu torox lul la yàlla rekk ko moom keneen moomu ko waaw moo ko di faral di xuloog lenn njaboot leen wax leen ko léeg-léeg nga gis ko la ci tontu sax tontu bu dëgër daa fekk na man loolu la bëgg waaye fekk na ma ngay lor ma nga lay lor da lay lor te yëgu ko te it ndaw des na xambin ndaw des na xambin des na benn kañuree ku ko amagul rek bul tekki sa takkaay waaw yow des na xambin am na benn kañuree ku ko amagul bul tekki sa takkaay waaw ndax dañu ni bind bu amul ëllëg ñu jëm yàlla bind bu amul ëllëg ñu jëm yàlla waaw nit rëy na rëy goo xam ne fii warul nekk këram daf fi romb rek waaye fa war a nekk këram bu ne tëll def na kan na ju mu war a def waaw bu amul rek yëpp yàqu waaw waaw moom la Tijaan ibnu Baaba ñaanal ba muy ñaanal Cheikh El Hadj Malick waaw ñaanal ko ba noppi ni ko maa ngi la koy ñaanal te di ko ñaanal képp ko xam ne bu ëllëgee daa bokk ak Cheikh kan waaw waaw kan mooy ree ju la bettul waaw yaakaare ree ba gis la la reeloo waaw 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 wa man bi abil abbas yadhaku wa man bi abil abbas yadhaku yawma la tara an-nasa illa bayna baakin wa daahikin waaw dana bés bi nga xam ne léeg-léeg nit gis nit ni kan kooka ni kan dal na ko yàlla doxale suñu diggante ak Sayid Cheikh Ahmad Tijani waaw wa man bi abil abbas yadhaku yawma la tara an-nasa illa bayna baakin wa daahikin waaw moo tax waaw wallahi bayna baakin wa daahik wallahi waaw ndax dañu nit doomu aadama dafa gaaw tumuranke ñu yàlla di rëy ci moom yëpp bu sañoon bu dekkee gis way juróom li yàlla rëy ci moom yëpp bu sañoon bu dekkee gis yonante bi mu gëmal lu dul moom li yàlla rëy ci moom yëpp bu sañoon bu dekkee gis ki ko defal tarbiyaam ca àdduna kon nag yàlla na ko yàlla defal